xam kuy lingeer DJ xaaral ndaxte waaw mi ngi baax ba foofu ñoo ngi cool mi ngi baax waaye of woy bi dédié naa ko képp ko am jëkkër ah DJ bu baaxee rek ñu dem acca Bye.
damay bëgg nga commencé wax ma tey fête de la musique lan la nekk wala lan lay représenté ci yow. Fête de la musique bu rëy lay représenté ci ñoom quatre artistes fête de la musique et ñu ñëw ci loolu la ñuy def kon ñu ci invité pour ñu def benn spectacle day nekk ci kontaan bu baax. D'accord tey jii artiste yëpp la dama bëgg a xam lan nga gisee wala lan moo nekk tey place su jigéen ñi ci biir milieu artistique voilà ñu def ci fulla fayda rek ak ñu war liggéey ci def fulla fayda rek yàlla nañu jàpp mais place bi ñu yelloo gis nga ne ñu ngi ci place bi nga xam ne moom la ñu yelloo en tant que jigéen ci biir musique bi gis nga ko. waa ñu ngi fay ñu ngi góor lan moo nekk li nga xam ne moo def sa fond au point que nga imposé style bi nga xamante ni moom nga jàpp ni moom nga def ci mel ni. man musique aw ma benn style boo xam ne fa laa ko tànn aw ma style fixe maa ngi ci lépp. àdduna. waaw li ma mën a wax. àdduna daaw la ndax dafa ëpp lépp am ay bagages may sant yàlla. déedéet mënoo bëgg ngay defal ma tuuti Amina balaa ma laa bàyyi ngay daw. Amina benn wéy la boo xam ne tey ñu ngi ko wéy jagleel ko ñi nga xam ne ay jiir lañ nekk ci biir kër jiiram yenn saa yi boo nekkee ci biir kër mën nga dëkk ak say tante yoo xam ne tey li ngeen dëkkee du noonu nga dem ba xam ci biir kër gi génn ne leen maa ngi dem defari sama yoon loolu moo waral Amina. léegi li ñu doon xaar dañ koy indi dafay indi def na quelque temps li ñu doon xaar dañ koy indi gis nga ko. yaa ngi si nit ñi bëgg nañ ko kontaan nañ ci bu baax a baax a baax vraiment même au niveau international lan mooy nekk sa mot de la fin de kontaan ci yéen bonne fête à bépp artiste parce que très belle fête maximum de concentration incha allah yàlla ci borom ci nga xam ne